Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Li waral kàddu yi nag dara lu di yalwaan ka sàkku ku nu ñaanalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala jëmmi yonent bi sallallahu taala wa sallam barke Cheikhuna Ahmadul Khadim mi muy liggéeyal te ñëpp mën koo seere képp ku nekk ci kaw suuf kuy jullit te ku dul jullit seere nga taxawaay Sëñ Mountakha ci toolub lislaam bii nim ci taxawee ci wet yëpp loolu rek moo waral ñu bëgg ñun ñëpp nu maase ci ñaan ko ñaan gu waaye man